probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru koor de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaane yàlla ci suñu ngëneel ne leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yeey assalamu alaikum alaikum ye assalamu alaikum alaikum ye assalamu alaikum alaikum ye waaw man nag dafa am loo xam ni loolu laa la bëgg a wax xam nga yow yàlla dafa def sa xel tu es intelligent te masalla wax naa ko semu ma ne ko gis nga ñànku mi keroog jour bu nga ñëwee këram ma ne ko gis nga ne nga ko gisee nii sagar yi bari na de kon mayin bi day dox wax naa ko loolu waaye dafa am loo xam ni dama ko gis mu jaaxal ma te nit sax nit njaay du def affaire saytaane waxu malak dof yow nan nga mun a demee si quoi ka semu nekk foofu nga ne ko yow laay àndal foofu nga àndal foofu ak ndumbe ngeen ñëw foofu boo semu wax leen marché yi nu muy dogee lépp nga jaaraat si ginnaaw ma gis la yow ngay wax ak Awa Ba foog teg ma gis naa la gis la moo tax ma wax la loolu yow yaa ma foo ma gis ma gis la yow ak Awa Ba di la wax si affaire Tafa pour affaire élection yi ngay wax ak moom foofu. yow ko ñii waxtaan ci kër yow da nga leen yéen. ma nekk si kër gi duma dégg wax. boo nekk ci kër ga taxaw nga dégg wax ñi nekk ci kër ak déglu waate bokkul. yow da nga maa rusloo yow war nga ne yow dof bu saytaane nga. waaw maa la tara. boo fenka nga man wax naa ko semu nee naa ko pël bi yaa du ko teg moom waaye loolu dafa moom na nga ko xam ndax kër ga lu fa yàqu moo ko yàq kan benn wax naa ko semu benn ñaal wokkat la ndax premier xam ma ne ko élection koo gis mu jóge ci mu talaasi bi rek xamal ne pexew jubul wax naa ko la naa ko bu pexeem juboon doo folo ba muy talaasi bi danaa ko moom buru woon ak parce que
moo mel ni koy mocc tàngal poobar ngay naka. waaw da nga jox fii xaalis nga jox kon dem na fee bu yàgg. Tafa jox na ma xaalis fii ma bañ. Tafa wax na ma dëgg naa yow kenn na fii ne def may jox xaalis 1 million ma ne ko soxla wu. ay Allahu akbar. waaw kii moom moo dul yow gars yi nga dëgg ñu ne yor na xaalis fii. yaa ma dakk fen nga bëgg a talaasime. gars yi ne la demoo nga yow nga nekk fii ngay joo fii. waaye yow lu xaw ci kër gi yëg naa ko. laa jël sam fan fii kër fii. wallaahi asi fii. wala jox nañ ma fii xaalis. kan joxul wax tus joxuñu la. kaay ma ne ko soxla ma sa xaalis. kii moom mën naa doole. yow kay yow ñàkk nga fayda trop. ñang man nekkuma sa morom boo ma waxatee mun nga duul da ngay xam. man maa la gën a xam lu may def. waaye xamoo looy def yaa ngi ni ñàkk nga fay. dama ko jàppale naa ko boo yëf yëpp dafa leer comme sama boot yi. dafa leer fi mu toll yaa ngi nii da soo mënoon génn nga ba yaa gars yi ñoo la mooy lu buntu rek. kañ barke gaa yi dama leen a soxla man. su la mayoo buntu ñëw ko bu yàgg. man dama leen a soxla man. soxla tax gaa yi ñu yoon xaalis. moo damaa fayal seen xaalis. Semu moo ëpp leen xaalis. wax naa ko Semu nee naa ko sa waa ji moo laa ko për bi boo ko jox xaalis boo ko jox dërëm bàyyi ka ndax. keroog jox na ma ay ginaar. sëkk ginaar naa ma jox ñàkk fay sa en ginaar yi. ñoo mooy xamu ginaar yi doo ko gis de korité rek ngay gis. yow ay ginaar korité. Alpha to amu taw ci fii yow bul fii. ay dof tax nga yéex a dem moo tax sama yëpp dina am doom doo am doom. waxoo dëgg. Soda moo munul am doom. yow mun naa am Soda la. Soda moo am doom. waaw Soda wala nga ma kaa jox am na doom bu yàgg. kan ma jox la kan. est-ce que see rek. ma jox la kan. parce que yow yaa ma boo delluwaatee si loolu léegi ma ñappal sama xol naa la wax. léegi ma ñappal sama xol. sa naaw sa lii laal ma ñëw sax ci bët ba léegi man fàtte woon mu nume bi mu la fi ñafe saxoon sa bët bi ba léegi nii. du tamu ngeen lu ngeen wax rek ngeen jëmale ko ci sama bët. sa bët yaa ni jaxasoo ba léegi nii saa yow. da ngay xool fee yaakaar waaye jóge fii demal sol yére waaye jóge fii xëy nga tolop yaa ngi ne sa caay mu feeñ gën fi gis nga yii nga tax moo tax doo jiitu da ngay topp ci ginnaaw di leen gars yi di leen jàppale ba mu falu rek ñu ne la ñuusul fee waaye waxoo dëgg tam moroom mi na leen lay toppal fële boo dematee kër Semu xar bi la ñuy woo mu nokkal la si bi waaw dama na nga taxaw kër Semu waaw ngay saytaane dof bu nekk saytaane si yow laa fula ma jóge fii mul kaani fa taw fa laxar sewani haadi gono ay sewani bara haadi walani ay mbimi hay hoorema hoore bamma ka haade bamma xawlo sagal ya dedet sama haade hoore ba dina wax ma liti tama da so rite tama da mo liti ma fi ambe sen ñak nga fay pa bu tane top sa molom ñu la ñëw këy lo hoore bamma ay 200 ngay an fay de taw sini ay jóge fi ata ngay topé rek toppal fële waay. di nga topp xaar booy bëgg a fukki doon doo xam ne dama fi xëy. am na loolu dem o riidi. kamoo liidi. yow yaa riidi kamoo liidi ko liidi maa liidi. waaw ko liidaani de ko liidi waaye jóge fi muy leen yi ñu ñàkk fayda yow amoo fula yow boo xamee waa kër gi ni la jëppee. moo tax kër gi safatoo fi dara. man maa yow. bakk wala seen safatoo dara ci kër sa waa kër da la jipp amoo fula amoo fayda gars danay xoolee comme benn puuf sax ci kër gi moo la tene sax. boo ma waxee puuf ma kattal sama xol léegi. ma kattal sax. boo ma waxatee puuf ma kattal sama xol léegi. boo ma waxee puuf ma nokkal la léegi. Umudo fa taamin fa laxara. moom doon nga jàpp di kontaan di nga am fula am kawar bi demal si tondosi waaye dama nga waxtu jeex demal si tondosi dama waxtu jeex demal si man ay xoolal foofu dara nekkul foofu fooy wax fan ngay wax fan ngay wax fooy wax fooy wax fooy wax fan ngay wax fooy wax. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. loolu day kenn du wax ne xanaa doog jotul moom. bismillah jërëjëf waaw
ay non bismillah aha jotale ke ay Kiné jox ko rek mooy moom ay Kiné déedéet Kiné da koy tooñ rek dina lekk de dina lekk da koy tooñ wuy ma jigéen du jàpp waaw konte moom tey daal demul fenn yooyu jox ko rek jotali nga war a yem nag ku baax nga war a yem benn place jël sa kaas nga def nit ku baax dafay yem tegal samay kaas Kiné nag damay suur de Kiné ci sama xarit la damay suur de lekkal ba pare sottil ma ndox Sadik dinaa ko def la maa ngi ne di ko def la sama copain weeru copain kon aal ma sa kaas ba mu jëlal kaas bi ma jël maa ngi ne di ko defaral aal ma sa kaas ma defaral la nen ak lépp ma defaral la nen waaw yow sax di nga wan ay Kiné lii duma ko laal doo xóoyal ndox mu tàng mi def ci suukar naan mu wàcc tension ndox bi mi sama ndox suukar si sama suukar la Allah kenn mën ca dara de waaw may ko ci ndox mu sedd bi mu jàllale tuuti ndox mi ndox Kiné ah yal nañu yàlla defal jàmm ak salaam yal nañu yàlla may ndog bu baax ndog loo xam ne illégalul ndog loo xam ne amul sobe lekk leen ba suur naa leen ba mànd mburu waat Kiné neen bu ma maaya bien ache baa ngi ma doole kii boobu dañ koy téye den baa ngi uy ay waay li lakk na ma masa masa yow nga ndox mi daa tàng yow Kiné fiir nga trop fii da laay fii rek garabu ko koy fiir ma ne garabu ko koy laay fii rek nga sama loxo yi lekk leen ba suur yow moo tax mu tere na may ko café tuuti rek Soda ci meew bi an ko mbatta doyen seedam doon meewal yow damay ndogu han lu tax xaaruloo ma ba ma ñëw ma jënd ndogu ngay nekk si jugal yow bu ma la doon xaar xiif rey ma damaa sonn ci café kese gi may jox damaa sonn damay ndogu Soda yow nit nga wala dala carax Soda ay gaa la Tafa min mi haldaane maa koy waxuma ak yow Tafa dinañu musa dinaa la musa def lu métti ndax ay waay yow loo mel ni chasse waxuma ak yow sànq ba tey yaa ngi tufli lekk gi yaa ngi mel ni chasse bu nit di sangu bàyyi ma yow waay puusal fële bàyyi ma laa la wax bàyyi ma yaa gën a bon ñëpp yow Soda wëpp mburu wa moo tax dañuy doon mburu Soda du ëpp mburu mi mburu ak coow mu ngi fii xoolal ma ne li ma yor ci ndoxum siti dafa doy doo ma ko doy sonn naa ci ton beeg café dégg nga li ma la wax may ma jàmm damay ndogu de Soda da ngay xaaral léegi yëpp Soda waa Kiné yow Soda def ma sama meew Soda def ma meew waaye yow sa frite bi moom noo ko defee Kiné ay Kiné ko baxa ba pare waxuma dara sax xoole am na dooma wuy may sa jakar ngay wax ay duma waaw kii duma bàyyi nag ma ndogu ci jàmm nag jëli naa sa ndogu ari ndaate nder nga ndogu ma ne du ma lekk ton bi ndoxum si teeg may bëgg a rey café gi nag doy na sama xol bi lakk na lépp bàyyi ma ndogu bàyyi ma kaay ma dem ma jëndee la fee macaroni yow kaay ma jëndi macaroni fël kii jeexal sama meew bi kii sama yow moom encore nii lay def jëkkëram ñu bàyyi macaroni yow Soda kii la di def xanaa xëdd nga koy def li ma koy génn léegi may ko xale ci mbedd mi ma ci lekk dama lay noqal léegi ñu dugg si biir ngay lakk kañ dem ma jëndee la macaroni waa léegi bugguma sa ndogu Kiné laa bëgg kañ dem ma jënd macaroni lekkuma macaroni sama macaroni la joxe hémorroïde lekkuma ko waaw Kiné ginaaram yi mu togg daggate ko nii des ci fritam ak sauce soble mi saf yow may ma ginaar yi dafa ñor ginaar yi ñorul doole ma ferit fi ne sa sauce bi saf na doole ma ferit waaw li si des doo ma ko dencal xëdd doole ma am na ci biir ci naa man ci di biir Kiné ma ne la tong may bëgg a rey dina daanu ci palaat bi dina daanu ci palaat bi couvrir neex na kay te doo ca ñam ay waay dama lekk toon balaa muy seet lii tagul ma yuut de dangaa defee lii moo tax ma yuut lii tagul ma yuut lii tagul ma yuut sim lii tagul ma yuut tonton Tafa yàlla nga fi yàgg yow moom yow dañu la ngoro nga bon ñu takkala nga bon nga sëy si gën a xatte xooli kër bi yow yaay xaj Soda yow bu ko fay sama tudd yow da nga takk bon ñu sëy si nga bon nga gën a màgget gën a bon yokkul Tafa ñëwaat Tafa ñëw fan yow góor dama nekk sa groupe Tafa bi góor du ma góor de góor bu fekkee góor nga ñëwal du ma góor yow loo may xool sa kanam bii ngay mel ni ku ñu ñaar demal maa ngi ñëw demal feet waa Kiné
Harry Potter. pour yéen li neex na. man ko Harry Potter moom muy def ni. pare may leen kii. yow. pour yéen li ndox la. lan la. pour yéen li ndox la. lan la. sama xeetu gazelle laa ci. sama tuuti citron. ki ne toogal de. waaye maa safle. yow ki maa ma ndog. man li ma neex ci yow dangaa xajam. yow ku la am lu muy xool leneen. damaa xam. moo tax ku ma jàpp nga may ma sa ndey ak sa baay. ma ne ko Harry Potter mi xanaa moom kullu gi dina jeex de. kooku ku mu. Harry Potter. kon am na keneen ku fi toog ku dul yéen ñaar. gisuma ko man naa takki verre mi yow dangaa sadik de. naa takki verre mi dangaa sadik yow. léegi de na rees ak jàmm. li du borasa daa de. war nga bàyyi doxaan yëpp doxaanee la ko yóbbu. tere naa la nga bañ. am na gu. koo ku ne ak sa problème boo indi. lan naa ko noqasee. dama koo xam. day lay la laa. ki ne nag li ma neex ci yow dangaa bëri feem. am gu. li nan la. ñamu ko de. Harry jëlal. Harry jógal julli. wala xam bu duggee fii de xam naa ni kuñ lay doon. probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76